Saliou Seck dal leen ak jàmm politique daal ron-ron la ku nekk ca ron nga bëgg a xam la ca kaw faw nga teen ba tax fi mu toll muy askan wi di way politique yi ñoom ñëpp a teen rawatina ñi nga xam ne dañoo bëgg a nekk candidat ci élection présidentielle yu atum 2024 ba tax ñu yóbbu seeni dossier ca kanamu conseil constitutionnel le soleil national ne démb lañ doon amal tirage ya Boubacar Camara moom la ñu njëkk a saytu mbiram moo jiitu ca liste ba Ousmane Sonko nekk ca ñeenteelu place ba Amadou Ba nekk ca juróom-benn fukk ak juróom-ñetteelu place ba Aïda Mbodj moom moo nekk ca suuf jël juróom-ñeent fukk ak ñetteelu place Mamadou Badio Camara mi président conseil constitutionnel ci le soleil national ne saytu gi moo ciy topp waaye na leer dossier yi matal juróom-ñetti pièces si niy laaj képp la ñuy saytu journal L'As ne dëgg la président conseil constitutionnel di Mamadou Badio Camara leeral na ko Sud du Quotidien ne juróom-ñaari sage yi nekk ca conseil constitutionnel gannaaw tirage bi ci contrôle parrainage bi la ñuy jublu Boubacar Camara mi jiitu ca liste ba moom la ñuy njëkk a xool ay document te ci wàllu parrainage bi mën na caa bañ a am jafe-jafe Ousmane Sonko itam moo nga ca carré d'as ba jël ñeenteelu place moom ay député la jël ngir parrainage bi ci lu mu amul fiche parrainage bu mu mandargaale këyit woo xam ne huissier de justice moo ko xaatim journal bi ne ku ci mel ni Idrissa Seck Aminata Touré Mahammed Boun Abdallah Dionne Malick Gakou ba ci Aïda Mbodj mi tëj liste bi ñoom boo moytuwul ay doublon dina leen sonal ndax fu ñu féete ca liste ba moo sori libération yéen a kaay ne juróom-ñeent fukk ak ñetti dossier candidature la conseil constitutionnel war a càmbar ku nekk ci ñoom ñu war a xool say dossier bu baaxee ñu saytu say parrainage laataa ñuy jàll ci yeneen i mbir tax source a jàppe ko jéggi siraat ci ñoom ñi bëgg a nekk candidat ci élection présidentielle yu atum 2024 keneen ku bëgg a nekk candidat di Bougane Gueye Dany ci tribune yéen a kaay moom ma nga ca juróom-ñett fukk ak ñeenteelu place ba tribune ne ajjuma bële di ñëw ci la borom gëm sa bopp nar a jàll journal bi ne xaat am na ñaar fukk ak benn candidat yoo xam ne ñoom moom dun mën a jàll ñu jàll ñun ci journal L'Info mi ni xibaar ne candidat nguur gi di Amadou Ba parrainage élus locaux yi la tànn yéen a kaay bi ne monte de ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fi génnoon ne am nañ ñetti millions yi parrain journal bi yokku ci ne wala li Amadou Ba sori ci liste bi nekk ci juróom-benn fukk ak juróom-ñetteelu place ba moo waral bi lépp tànneef bu nuwaa Sambou mi mandataire bu Benno Bokk Yaakaar ne ñoom képp ñoo déposé parrainage ci maire yi muy leeral ne ak ni candidat yi bare dañuy xool yoon wi gën a wóor li leer te wóor moo di préfet bu Dakar tere na investiture bu Ousmane Sonko bés bi la journée tey ci gaaw bi lañ ko jàppoon ca terrain ACAPES ba ca Parcelles Assainies Vox Populi ne Chérif Mouhamadou Blondin Ndiaye moo fa jaar préfet bu Dakar bi ne day bañ ñu turbale ordre public bi salfaañe dem mbéeg dikk bi walay nit di raafaloo ci ñoom di def naka sudul noonu El Malick Ndiaye bokk ci ñoom jàppe mbir mi beneen provocation tey sàkku seeni militant ñoom ñëpp ñu toog déglu seen njiit loolee ñu jàpp yóbbu ko ca kaso ba bokk na ci li gën a fës ci atum 2023 Walf Quotidien moo ko bind ci waxatam journal Front de Terre bi boole ci dogal bi fi njiitu réew mi di président Macky Sall jëloon ne du nekk candidat ci élection yi nu jëm ak itam parti Pastef bi ñu tas lii lépp la Walf Quotidien boole duppee ko 2023 atum mortal combat Le Quotidien itam daanaka lu ni mel la def ne rétro ci 2023 bi réew mu jaxasoo woon ba àgg ci lool bari fitna taal yàqate Pastef gi nu tas ak Sonko mi nu yóbbu kaso journal bi loolee leen jàpp ne moo leen gën a marqué ci 2023 bi L'Observateur moom jublu xaat ci 2024 bi ni waaj a dugg journal Futurs Médias bi jàppee ko at mu nar a ubbeeku ci politique kaaraange koom ak njàng mi jàngkat ba bindkat ba xeltukat ba doomu caytu ba di Cheikh Anta Diop ay mbiram la enquête yéen a kaay xëy di enquête ba becci ko caw xatam boole ci dinu xibaar ne këram ga def nañ ko léegi musée kër Cheikh Anta lambi Modou Xarañ Lo ak Boy Niang numéro 2 kan moo ca nar a dégg daali sunu lamb ne combat royal bi altine lay amee ca arène nationale yéen a kaay bi boole ci samp laaj ne ndax doomu Pikine bi mën naa nangoo roi bi ci Modou Xarañ Lo roi ci déndu Afrique ci football Sénégal lay wuyoo mbooleem yéen a kaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëy di ñu xibaar ne Aliou Cissé fésal na liste ñaar fukk ak juróom-ñaari gaynde yi koy gunge ca CAN 2023 bay xewe ca Côte d'Ivoire Les Échos ne liste bi am na fukk ak ñeenti champion d'Afrique amit fukk ak ñaar yoo xam ne ay wàcc bees lañu Boulaye Dia Idrissa Gana Gueye Nampalys Mendy ak Youssouf Sabaly ñoom ñëpp dañoo amee gaañu-gaañu waaye Aliou Cissé mi leen di tàggat nee na wóolu na leen ndax ne wax na ak ñoom te am na yaakaar ne ñoom ñëpp dinañu wér ci lu dul yàgg ci L'Observateur Aliou Cissé di fa leeral ne nit képp la waaye nag dina def kemtulaay kàttanam ngir andi ndam li record ak stade yéene kaay mancé dinaan dañuy manko wuti waat ndam li ndam loolee mbokk yi ak jàmm ju sax ak sutura moom la ñuy ñaanal ñëpp ci fépp ci at mu bees mi ni waaj a dugg di 2024